asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu ngi suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu leen nuyu di leen ziar bu baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme fagaru nag comme ni ngeen ko xamee si dalal professeur Ousmane Ndiaye professeur ñu ngi lay nuyu. sëñ Pape maa ngi lay fay. professeur nag ngeen xam mooy borom Baga Bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar pour ñi nga xam dañ fa bëgg a dem ñu fa bëgg a dem nag la jox numéro moo tax ñu joxe ko ci vidéo bi noonu pour ñu ko bëgg a seeti voilà ñu ko bëgg a poser ay questions rek day compliqué parce que tamit bu ñëpp bëggee di poser ay questions comme ni nga wax tam ci vidéo bu njëkk bi wala di la envoyé ay waxtaan yi ñeneen def di la si laaj ndax dëgg loolu dëgg te loolu doo ko mun confirmer wala nga affirmer ko wala nga infirmer ko wala di la laaj ay yeneen garab excès bu ci day compliqué voilà ñu yem rek ci vidéo yi ku ci seetaan tam ku yem ci vidéo bi seetaan ko am beneen plante wala loo xam ni beneen feebar boo bëgg a comprendre da ngay dugg ci biir chaîne bi nga def recherche effectivement waaw parce que li si ëpp def nañ ci vidéo effectivement voilà loolu tam gars yi di ci bàyyi xel vidéo tay bi nag comme ni ngeen koo xamee deuxième partie la ci vidéo bi ñu doon def bi njëkk a dugg muy calcul rénal professeur waxoon nañu lan la feebar exactement léegi comprendre nañ la wax nañu maanaam si ni muy manifesté ci doomu aadama bi ak complication yi ñu ko mën a jural ci wàllu wér-gu-yaram léegi nag vidéo tay bi nag mooy xéewal yi moom ñëw ci prévention ñi bañ nag feebar boobu dal leen nan la ñu war a dundee suñ jógee ci loolu ñu ñëw ñi feebar bi dal après bu fekkee am na ay solution yu jëm ci wàllum gàncax professeur ñëw baaxee ñu solution yooyu kon professeur bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. comme ni nga waxee rek calcul rénal moom solution yi mën nañu yomb na. mais nag toujours moom faj moom dara yomb ci parce que Sénégal moom dañuy xaw a yàkkamti. ci biir vidéo bi dinañ ko développé dinañ wane ni boo yàkkamtee rek am na loo xam ne doo ko mën a faj. mais li ñuy njëkk a wax mooy ci prévention yi mooy naan ndox mu bari. boire beaucoup d'eau ci journée bi au minimum 2 litres ba 3 litres. nit ki war na ko di naan par jour loolu ci prévention yi la bokk. bokk na ci prévention yi bokk na ci solution yi. mooy ki nga xamante ni dalagu ko. day naan ndox mu bari. maanaam lu mu gàtt 2 litres yi. scientifique yi loolu lañ confirmé war na mat par jour au minimum. 2 litres 2 litres. war na koy naan par jour war na yokk man à peu près benn litre doo ko naan. waaw ci recherche am na ñu ne 3 litres. mais 2 litres yi moom dañoo nangu ni. lu nit ki ñàkk a naan. war naan 2 litres par jour. 2 litres par jour moom war mu bañ a ko mën nag Marc ñàkk na la ceeb. waaw da nga ko war a naan. da nga ko war a naan nga séddale ko ci bis bi. waaw kay waaw donc noonu lay demee da ngay naan rek donc au moins nga naan ko fexe ba 2 litres yi moom. na jeex ci jour bi. donc nga jël ay produits yoo xam ne tamit du am xorom sans sel produit sans sel su mënee nekk moo gën loo xamante ni xorom bi daal da nga koy wàññi wala nga bàyyi ko carrément. wala surtout loo xam ne dafa saf xorom. nga éviter ko wala nga bàyyi ko ñaar yooyu rek nit ki mooy xool soit nga bàyyi ko définitivement. wala nga wàññi ko waaw. am na ñoo xam nag dégguñu olof wàññeeku bàyyi xamewuñ ko. waaye wàññi xorom mooy di lekk lu amul xorom. waaw wàññi xorom mooy di lekk loo xam ne dootul saf xorom. waaw kay waaw. rek waaw ak tamit yoo xamante ni dafa saf xorom te amul njëriñ ci doomu aadama exemple ay chips yu demee noonu. waaw xam nga yooyu dafay nekk yoo xamante ni day saf xorom. ba pare te amul la njëriñ. waaw donc yooyu moom mën na ah. ñi koy defar doomu la amal njëriñ. waaw kay waaw ñi koy lekk amul leen benn njëriñ. donc bu ko defee ngay jël des jus de légumes frais ay jus yu frais boo ko mënee am moo gën. jus frais mooy jus boo xam ne ñu ngi koy doog a defar mu pare nga jël naan. loolu la ñuy wax jus frais quoi en général nga xam ne yàggul yenn yàgg yi. donc jus de légumes frais ou bien jus de fruits frais maanaam légume wala fruit nga def ko jus naan ko. yaa koy defaral sa bopp. yaa koy defaral sa bopp exemple mooy bi gën a gaaw quoi boo déggee ñu naan le frais. bu ko defee foofu boo koy jël ak di naan ndox mu bari ak di def loolu da ngay dem ba gis ni da ngay gis ni saw bi ngay saw tuur ndox bi nga tuur ndax saw bi dina clair. dina mel ni comme ndox su boobaa yaa ngi gis ni. mi ngi amélioré wu quoi mi ngi dem ci kii. bu ko defee tamit ngay éviter lu ñuy wax café. café ak thé ataaya. soo ko mënee wàññi wala nga bàyyi ko. waaw nit ki nag mooy xool. ah. waaw yooyu day baax na ci. wàññi ko wàññi ko. wala bàyyi ko. waaw bàyyi ko waaw. mais boo koy jël nag bu fekkee nag ki amee calcul rénal moom. mën na koy seeyal moom. c'est-à-dire bu fekkee amagoo ko mën nga koy wàññeek yu wàññi ko quoi. mais bu fekkee da nga ko am moom nga koy jël mën na dem ba seeyal ko calcul café bi ak ataaya bi foofu. xam comprendre faj dafa garaaw foofu xam nga. ki ko amul mën na koo favoriser. waaw kay mais ki ko am. waaw mën na koo diluer mën na ko diluer waaw c'est-à-dire ndox boobu mooy ñëwaat ci ndox mi mais mën na koy dindi. thé bi ak café gi même bu ci naan lu bari sax boobaa mën na koy dindi fekk boobu da ngay faju
xam nga nag comprendre nga li ma bëgg a wax wala déet. comprendre naa. day diminuer les calculs rénaux c'est-à-dire ki ko amee calcul rénaux yi nga xam ne dafa war a dem ba nga xam ne dañ ko war a opérer wala yu demee noonu na koy jël en temps yàlla mën a def ba duñ ko mën a opération parce que calcul rénaux yi comme ni ma ko waxee woon ci première vidéo bi dafa am ay degré am na foo xam ne bu fa tolloo taille moyenne la taille petite la ak taille moyenne ak taille grande ñetti taille yooyu dafa am bu ci nekk bu c'est-à-dire bu fekkee taille petite la nga xam ni c'est inférieur à 6 millimètres donc foofu bu dee naan ndox ak yu demee jël ay garab mën na dem ba seey kii ay jours wala ay semaines traitement bi day gaaw su fekkee nag la taille moyenne la ëpp na 6 millimètres yu demee noonu mën na taille traitement bi mën na xaw a yàgg mën na jël quelques mois comprendre nga xamante ni bu ko traité day dañ ci garab yi ñuy wax nag ñun suñu garab la ñuy waxee quoi mais su fekkee nag egg na ci taille yu mag yi nga xam ne léegi nekkatul ay millimètres sax mais ay centimètres la donc su foowaat opération rek moo ci tane kër docteur rek moo ci tane opération man ñu bëri dañ ma woo Pape bi ma wax yenn feebar dama leen wax demal opération parce que moo gën quoi moo gën a gaaw te moo gën a kii foofu bu fa egsee opération moo ci gën donc foog nga opéré ko donc su ko defee nag toujours li ñu leen di wax mooy premièrement favoriser de boire beaucoup d'eau di naan ndox mu bari di naan ay jus de légumes ay jus de kii fruits di naan ataaya ak café yooyu tamit bu fekkee bañ ci xaabaabal waaw bu fekkee nit ki am na ko mën na ci solution yi mën na koy jël léegi nag bu fekkee dañoo ñëw ci plante yi plante bu ñuy wax ngun-ngun boo ko infusé maanaam baxal ndox sotti ci di ko naan moom it dina dem bu fekkee taille moyenne la mooy taille yi ñuy wax eggagul fenn fi boo koy naan dina ko seeyal naanaa aussi boo koy jël boo amee naanaa par exemple nga am 5 litres ndox jënd téeméer naanaa wala téeméer ak juróom fukk tàngal ndox baxal ndox ba mu bax sotti ci fekk nga raxas naanaa ji ba pare baxal ndox sotti ci ub ko ba mu sedd nga di ko naan mën nga ko def sax sa ndoxu naan dina dem ba calcul rénaux yi tamit da koy dindi da koy nettoyer moom da koy nettoyer donc wax nañ la ngun-ngun wax nañ la naana persil aussi noonu la ci mel boo amee sa persil def ko infusion mu di ko naan aussi day nettoyer rein yi donc plante yi ñetti plante yooyu plante yoo xam ne ñoo gën a gaaw ci ay calcul rénaux ak rein dañ koy nettoyer dañ koy dindi ba bu set su ko defee nag yooyu garab la yoo xam ne defe naa yu jafewul naanaa bi yomb na foo dem di nga am defe naa ci ngun-ngun bi yomb na waaw boo ak jus de citron aussi boo ko amee di ci naan lu tolloog ay 85 millilitres maanaam lu tolloog kaas bu la neex wala ñaari kaas par jour jus de citron moom it baax na ci gaaw na ci dindi calcul rénaux yi waaw moom dong brut bi wala koy jaxase non mën nga koo jaxase sax boo ko defee day fort la da koy jaxase moom xaw a yem rek mu bañ a nekk citron nga jël kaas paccal ci lim waaw paccal ci ay limon lu tolloo ñetti limon 3 limon par jour rek waaw def ko ci demi verre wala verre ainsi de suite di ko naan donc moom it gaaw na ci dindi calcul rénaux yi donc graine de courge kii doomi naajo yi ñu ko waxoon comme ci prostate doomi naajo yi moom it baax na ci ñi nga xam ne dañu am calcul rénal donc su ko defee yooyu nit ki nga xamante ni am na calcul rénal garab yooyu def naa waru ko jafe mën na ko am di ko utiliser boppam yu disponible waaw bu fekkee nag ki nga xam ne am na ko Pape mën nay éviter les graisses yàpp bu am graisse wala graisse bu bari lekk lu niin yi waaw ki nga xamante ni am na calcul rénal dem nga hôpital médecin bi da nga am calcul rénal dañ la war a opérer wala boog waxu la dañ la war a opérer mais da nga koy éviter da ngay éviter di jël lu am graisse maanaam lu niin ba mu ëpp ak les produits sucrés produits yi nga xam ne dafa am suukar ñam bu saf suukar da nga koy éviter comme bonbon yeeg yu demee noonu donc yu ak ñamu volaille yi maanaam yàpp ginaar yeeg yàpp njanaaw yi naaw quoi donc yooyu boo ko mënee wàññi tamit baax na poisson mooy jën ak nen yooyu aussi baax na mais da nga koy wàññi boo ko mënee bàyyi tamit baax na ci traitement surtout durant consommation bu modéré waaw yooyu mu ngi lekk lu yem su ko mënta bàyyi waaw waaye da ko war a bàyyi sax bu fekkee mi ngi traité wu moom da ko bàyyi wala mu wàññi ko ci lekk lu yem quoi mais mënoo di faju di lekk yenn yi di wér mënta nekk c'est-à-dire tamit dina am ñoo xam ne c'est-à-dire faj loolu rek a tax ba nga gis koo xamante ni tey da nga koy faj mu gaaw wér gis koo xam ne da koy faj du wér
parce que bàyyiwul dara ci lañ ko waxoon wala mu ngi lekk yeneen yu koy favoriser bu waa du dem. wala li ko indiloon feebar bi. mu nekk ba léegi lay consommer. waaw di fajuwaale. waaw du dem li olof di wax ni bu fukki di gas fukki di suul wax dafa am. waaw poussière yi bari rek waaw noonu la boo bëggee nag di lekk day xaw a doy waar quoi. donc bu ko defee yenn aliments yi tamit ay fromage ay yooyu da koy bàyyi maanaam les produits laitiers yi nga xamante ne ay fromage la jógee wala yi nga xamante ne ci affaire yàpp la jógee wala les produits yi nga xamante ni c'est séché ou transformé maanaam bépp produit boo xamante ni lu mel ni dañ ko wowal wala ñu transformé ko comme lu mel ni ay géej gi wala keccax ak yooyu nga xamante ni kii la woon mais dañ ko fumé poisson fumé loo xam dañ koo lakk daal maanaam wala loo xam ne dañ ko transformé wowal ko ba wow yooyu tamit boo ko mënee moytu ci ki am calcul rénal da ko war a moytu bu baax léegi bu ko defee nag mën na jël ay produits yoo xamante ni c'est des légumes ak ay fruits di ko naan lu mel ni jinjeer aussi baax na ci li ñu doon wax di am jus de jinjeer di ko naan waaw lu mel ni céleri aussi am na garab bu ñuy wax céleri comme persil lay xaw a mel moom it moom ñiy jaay kii yi di xam nañ ko ñuy jaay persil yeeg yooyu céleri aussi comme ni ñuy utiliser naanaa bi ak ni ñuy utiliser kii moom nga ko def infusion nga ko def huile d'olive aussi huile d'olive bi boo ko amee ci naan par kudd bu ndaw 2 fois dans la journée ou 3 fois maximum nii nga doon wax huile d'olive bokk ci bokk waaw boobu da koy indi da koy faj huile d'olive bi mais huile d'olive boo ko amee di ko naan noonu baax na quoi bu fekkee lu mel ni pomme de terre baax na ci pomme de terre bu ñorul quoi huile d'olive xanaa brut bi ngay wax brut waaw bu baax bu kii dafa am raffiné am brut waaw brut bi mooy vert waaw saf olive waaw kay boobu moom gën raffiné bi day clair quoi waaw kay donc bële la ñuy wax quoi boo ko mënee am banaana boo ko mënee am baax na ci ñi ko am di lekk banaana baax na ci di lekk avocat ci produit yi nga xamante ni avocat def naa bëri na fi ñu jaay fruit dañ koy jaay waaw ñiy lekk ñi am melon ñi kii melon tamit melon baax na naajo bi mu ngi koy lekk noonu boobu donc comme ko waxoon nañ doom yi baax na soo ko mën a lekkaale ak doom yi sax c'est bon donc pomme de terre waxoon nañ ko pomme aussi baax na donc yooyu daal fruit la yoo xamante ni ki amee quelques rénaux mën na koy jëlaale en même temps donc yooyu daal moo ci gën a mooy solution yi nga xamante ni baab moo ci ëpp doole daal. li nga wax nii moom nit daanaka mën na ko sax def maintenir def ko kii alimentation. waaw kay waaw mi ngi noonu parce que jafewul quoi te neex na xam naa njóobeen yi moom. waaw fajum njóobeen la. ku respecté à la lettre daal yaakaar naa. di nga gis résultat effectivement. mais nag malheureusement comme xam nga fii Sénégal moom tam dafa bari yoo xam ne même dañ ko wax nit ñi xam ko mais après bu ñu respecté ko mooy problème respect bi mooy problème. respecté mooy problème. dafay difficile. habitude yi ñu am la te habitude neexul bàyyi. waaw. waaw dañoo may habitude yoo xam ne baaxul. mais pour ñu bàyyi ko combat la. non moom kay. macha allah bari koo xam sax nga nekk ci faj bi baam da ngay démissionné ngay bëgg def bàyyi faj bi dem seeti leneen chaque jour moo wax. nit ñi dañoo dëgër bopp yàlla. te koy faju nag kii lay faj li mu lay wax. li ñu naan malade moom boo ñëwee ci médecin da nga koy bàyyi sax. koy bàyyi waaw. lim la tere nga bàyyi. lim la nga def xool ndax di nga gis résultat. mais soo ko joxee 50 bàyyi téye 50. boo gisee résultat ci yow la. ci yow la waaw effectivement. waaw médecin moom nit bu lay faj da nga koy wóolu 100%. lim la tere yëpp nga bàyyi lim la sant yëpp ngay def. nga xool. soo gisee résultat nga gis na soo gisul na ko respecté naa à la lettre gisuma. waaw su fekkee respecté woo lim la wax. waaw doo mën a. soo gisul résultat doo mën a kaas. waaw gars yi du ñu respecté sax faj moom Sénégal dese nañ ko bañ ko man Sénégal moom mënuñoo faju moom. yaakaar naa loolu leer na ñuy ñaanal yàlla rek ñi nga xam dal na leen yal na leen yàlla saafara. ñi nga xam ne dalagu leen tam mesures yi nga xam ñu jël suñu mesure bu mu bañ moo dal surtout comme li nga wax noonu am luy ñëpp ko mën mooy di naan minimum 2 litres ndox par jour minimum lu mu tuuti soo ko mënee yóbbu ba ñett par jour tam baax na effectivement. kon professeur xam naa boo amee looy bëgg tëjee vidéo bi. waaw bu ko defee ñu ngi leen di sant rek di leen gërëmaat ñi nga xamante ni ñu ngi ci calcul rénal toujours fi ñuy insister rek mooy fii stade 3 bi bu fa nit ki eggee nga xamante ni calcul bi dem na ba nga xamante ni opération rek la foofu moom na nit ki dem defi opération moo gën quoi. mais bu fekkee nag luy doog a commencé la nga xam ni peut-être que demagul inférieur à 6 millimètres wala yu demee noonu. donc xëy na foofu boo jëlee garab yi ñu wax moom mën na ko seeyal mën na ko dindi. donc mais nag bu ko dépassé tamit. donc opération bi daal mooy gën. mooy gën a gaaw aussi donc loolu aussi foog ñu koy wax nit ñi daal. donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah ñi nga xam nag dañ laa soxla sa numéro moo nekk ci suuf vidéo ñu ngi soxla pour seet si la. voilà jërëjëf.